ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañu. ma ne leen def ngeen juumte mu rëy ndax waasoo amul place ci Sénégal. ma ne leen tamit def ngeen juumte bu rëy ndax tey ñi ñuy jàppale joolaa yi ak ñu cee bari. ma ne leen def ngeen juumte bu bëri ndax li ñu amee tey jii ci joolaa soose wolof ak loo mën di jël mandeng ak lépp ñoo ngi tey téye liggéey bi ci biir parti les serviteurs. waaye it la nekk Casamance la nekk Sédhiou Pakao la nekk Kolda la grande région de la Casamance la fa nekk tey di ñu jàppale kenn xamul nu ñu toog. loolu moo tax may digal ñooñ seeni kilifa ne leen nañ leen artu it ñu bàyyi loolu ñuy wax bu ñu ko wax te bu ñu ko jëfee ndax waasoo amul place ci Sénégal. sama meeting bi ñoo na lan laa leen wax du ngeen woteel nit parce que ñoo bokk ethnie du ngeen woteel nit parce que ñoo bokk tarixa wala diine du ngeen woteel nit parce que ñoo bokk région da ngeen di woteel nit parce que gis ngeen ci moom ci xam-xam ci njub ak ci bëgg réew lu war a tax ngeen yaakaar ni kii dina defar réew mi ku yaakaar ni boo woteelee nit parce que yéen a bokk deret bis bu toogee andi alalu réew mi sa dëkk da ngay nax sa bopp. est-ce que Abdou Diouf dafa yóbbu alalu Sénégal Louga est-ce que Abdoulaye dafa yóbbu alalu Sénégal Kébémer est-ce que Senghor dafa yóbbuwoon alalu Sénégal Jiwaalo est-ce que tey jii Macky Sall dafa yóbbu alalu Sénégal Fatick wala Matam soo seetee sax mooy zone yi gën a sonn ci Sénégal man dama amel njukkal Casamance mais xam nga njukkal boobu mooy lan. du leen dig naa leen ni su ngeen ma falee su ma sénégalais falee damay andi xaalis fi déedéet njukkal bi mooy ma fexe ba man seen doom ñuy am toujours fierté ci man jikko yu ñu def ci man ci njub ci dëggu ci jiital intérêt général bu ñu musoo dem ba am ci gàcc loolu mooy sama premier contrat Casamance. Un homme chaque jour il faut travailler pour être ni ñu koy waxatee sax ku lim juum waaw. man dama ko waxoon bu yàgg dama waxoon ni Ousmane Sonko c'est une bonne nouvelle pour notre démocratie. waaye moom tamit laa gis mu toog ci Sénégal ñu informé ko ne ko ah banque de sang yi jeex na de mu ne njabootam jóg leen kenn ku ci nekk fa nga nekk demal may ji deret. Ousmane Sonko laa gis vacances jot mu ne gars yi mu ne waa këram vacances agricoles patriotiques musuma ko dégg ci njabootu kenn ci way politique yi. Ousmane Sonko boobu tamit laa gis ci année bii ren ak année bi ni mu problématique mu wax les enseignants yi bokk ci parti yëpp nañu dem joxe ay cours particuliers ay cours vacances te jëm yàlla rek tax kooku je pense que bu nekkee en cause il faut que ñu jël ko à sa juste valeur bañ ko neenal mel ni dafa dal. baa yaa ngi am jàmm bu baax dëgg la sëñ bi mi ngi fi sëñ bi mi ngi fi te yow rek la wax xamaloon na ma sax ni nag di nga woote ah da nga ko bëgg a gis am kay da nga koy gis kañ léegi nii wala balaa muy fatu ah suba ah incha allah ba 9h bu neexee yàlla moom 8h30 dana lal si jaaree bi toog di la xaar bu neexee yàlla. ku mel noonu réew mii li mu ci liggéey waa héritage boobu nuñ koy def héritage boobu yàqkat war nañ koo hériteem saagakat war na koo hériteem kuy wuññi sutura war na koo hériteem kuy sosal nit war na koo hériteem ah loolu moo tax nag jóg nag jot na de liñ naan bés du ñàkk waaw kon taxawaay bi mënta ñàkk loolu moo tax Sénégal rek ci politique askanu Sénégal ñoom lañ ci doon déglu ñoo ci sunuy kilifa ñoom rek la ñu fas yéene taxawal du ñu doon bu Samba du ñu doon bu Demba waaye askan Ah